une faute avouée et à moitié pardonnée. Pardonnée. Ça dépend de faute. Mais qui avoue rien de. Ouais, non, mon dieu, c'est quoi que tu me dis? Mon nez n'a pas Hamnako, Nangonako, mais beaucoup. Oh. Liko ko def nak ci limu japp moy dafa am ben way bu mu don jappantel je pense dako dor suma djumul papa yi wajoju ñew ne ko ding ko reccu dina def lo xamantene ji kuy sonu sa aduna ngay do yefe top ko nak deglu ko limi dund da ngay jël alal jambo te yalla xam na ne lolu daf ma dikale rek affaire bi dal depuis presque 2017 la ko setlu ben pa la jappantone ak domam affaire bi arrivé ma non parce que pa bi waxon nako meuna dafa am luma lay yoni après ko door nga sama dom dafa am luma lay yoni xamna nak lol damay jël alat jambu te buguma lolu depuis duma jël nak benen luddul khalis rek lay jël duma jël yere duma jël ki duma jël dara diggal affaire bi ci khalis rek lama dikale ci khalis tayu mako du sama tayef ñi man borom telephone bi ki borom telephone bi ni mom man namako seedu di tayef affaire bi dal goudi dal ma teddi bu goudi affaire bi ñew ci man da mel ni dafa am kuma ne dama jël li du chaque jour lay dikale man na tok 2 mois 3 mois affaire bi du ñew ci man mais say bu mu ñew il fallait ko ma jël dara rek il fallait ko ma am luma jël te man na ko jël duma ko jëriño duma ko jël suma ko dencé légui ko mako lajé man na la ko jël man na la ko joxat goudi lama dikale dama teddi genti da mel ni am ku joge fa li ñew ci man muna ma diw demal nga jël li man ak may insisté ba son muna ma non li il faut nga jël ko soko jël du bax ci yow ma dem jëliko ma ñew bima ko jëlé nak bobu batay man na té 2 mois 3 mois duma def dara mais suma su affaire bi ma dikalé même ci nelaw affaire bi suma dikalé il faut ko ma yew buma am même sama nek sama man am ma jabar am ma dom mais suma sañon lolu man tamit duma dal mais nit ko ne dal lula bet dal man la parce que man té bu ñu waxé du fi la ko don xaré wax deug yalla mais mom dafa am lu mu def man xawma mom xawma bayna ko ak yalla man awma yéne pour fayanto awma ki man dal affaire bi dal comme li ma la expliquer guddu la ma dikalé genti la ñëwé ci man demal nga jël li ma insisté mu ne ma soko jël du bax ci yow boba nekulon li ma genti non nekulon xaaliss sax té la xamna nekulon xaaliss mais bima ko jëlé bobu batay affaire bi day dikalé je ma dafa dikalé daf ma sonal carrément kérok sax mardi bi passé sax affaire bi ma dikalé dama jékki man dama lay wax dégg rek affaire bi ni bañ jël alal jambu affaire xaaliss bi may jël ni ci alal jambu aw mon intention pour jël ko waye nit na bula dara dalé mom wax dégg yalla mëno ci dara man tam suma sañu sama patron taxaw na ma defal na ma lu ne ak ñi may nekkal ñu may may jamm demb sax ci mujj demb sa mujj dama for iPhone jamm ki secrétaire bi ni man na ma ci seedu dama for téléphone iPhone jamm dama for téléphone jamm fayu mako mu wote ci mu ma wuyu delo na ko billahi 2000 francs may na mako 2000 francs la ma may ci kibi mais dama content ci bi ni dama mel ni sama ma jël sama xalif jënd téléphone billahi dama content ci loolu bima ko delo wé fop suma affaire bi ñëwé ci man lu mu même sama yaay sa bu ma nekké ak mom fo ma am duma jël ci mom il faut ma fex bo gis xalisam même bu dé fukki dérem ma jël ko duggal ko ci sama poche su démé bu ci kanam su ma ko la jaté man délo ko ma nekk ma ko jëlul li moy sama problème dana war nako mbokk yi téla dimbalé nako wa sénégal xam nga lutax dinañ ko ray ci all bi fi sénégal babakar dañu gaawa yuuxu satch ndekam da nga dul jël dara sax ñu lay tuuma rawati na yow bu fekente na ya jël gaay yu bare ñi ngi ci kasso bi ay tuuma leen fa tek gaay yu bare ñi ngi xat koñ bañu dëkk wala kër gi ñu dëkk ay tuuma leen sonal comme nak mom yalla def na mune li muy dund beug ko mais tayuko nako ci borom xam xam yi dimbali mais ndjay ki kuko beug dimbali nango koy dimbali mais lu loxo def loxo dindi nako ñaan rek comme dal du jikko jo xamé da ko jikko mais luñ ko def la xam nga yalla mom bu maye ki li day may ki la ca dess xeyna bu fekente ne lim wax non la demé koku mom mo dem def ko lim koy def ba muy dund ciona bi ñakul ci réew mi boromi xam xam yo xamne buñ ko déggé ñu am ñaan wala yeen teppal yo xamne buñ ko ko défé ah
yalla def ci jamm situation bi rek la mais mom ni mu defé effort ni ba tok wax ni mom liko dal ni len nexuko ci est-ce que idée yi mu am ni ba avant muy dem di jël bu amé idée bi est-ce que do arrêter mais gis nga bon mom ban la don waxal mais xam nga mbir bula boko tayul boko defé paré nga koy soga xam deug la bari na ñu xam dañu yew naan yi nek na ma sawlal deug la tayuñu ko parce que bañ koy def kiuñu ko amna yene erreur yo xamni sax heure boko defé dang koy reccu te rew bo xeyé defat ko mu ngi non ndogal mo ak lo tayul aussi wax nga deug lo tayul kula ci génné day melni sa non la lay deug la lo tayul nañu ko dimbali rek sonna na dé nañ ko dimbali ay ci borom xam xam yaangi deglu benen classe bi ñu top ñay